أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di leen nuyoo fii ci Touba Mbakke almahrusa ci barabub Saxum Touba seetub murid yi, ngeen ànd ak moom saa su nekk ci YouTube bi. ginnaaw loolu itam bala noo sori ci dara, képp ku yor jàkkaarloog nun dib jullit noo ngi lay balu àq, di la baal àq, di ñaan yàlla nag ci sunu làmmiñ di ko fas ci sunu xol sunu borom jéggal nu suñuy rëcc-rëcc, di ko sant nag cant goo xam ne cantu xol ak làmmiñ, am yéene jëf ko itam ci nekk ci li muy digle te bàyyi li muy tere. cant googu nag duñ deñ mukk di ko def ci lu ñu yàlla defal yépp ci ay xéwal, te seytaane bëgg nu koo fàtteloo ba bëgg koo wutale jàmbat. kon noo ngi sant yàlla ci xéwalu yu bari yi, waaye di ko gën a sant ci boole gim nu boole ak Serigne Touba, jël gim nu jël boole noog Serigne Touba. yàlla noo ngi la ciy sant cant gu amul ab ba ilaa yawmi diin. di ñaan nag ci ndigal la moom yàlla, waaye ci sun njëriñ ñun doomu aadama rawatina jullit, noo ngi koy ñaan ci xéwalam yooyu, ndax ci la bokk mu yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha taw féexal ko. lu ko neex rek la def moom yàlla, yàlla na bokk ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha taw féexal ko. nag mooy li mu mébét lépp rek bëgg koo liggéey ci tool bu lislaam bi, liggéeyal ko Cheikhul Khadim mi doon liggéeyal Khadim Rasul, mu liggéey ko nu ànd kook moom te daje ci ngërëmul sëriñ bi. tey jii nag fii ci Touba Mbakke ni ma leen ko waxee ci Saxum Touba, dikkaat nañu tàmbaliwaat li nga xam ni ab diir taxawoon na bu yàgg-yàgg, te li ko waral xam ngeen ko. diggante nawet beeg yi fi jaar yépp rek, ndax duma deñ mu ko di ko fàttali ni dafa am yeneen yitte yoo xam ni lépp génnul sëriñ bi, te guddi bi si noo ngi ci loolu nag léeg-léeg day xew tax daje bi ak gise bi xaw a yàgg, waaye lii moom dafa bokk ci farata yi, muy laayante biir, soññente, daggante, fàttaliku sëriñ bi ak i jaar-jaaram, man cee jànge, man cee jàjjuwaat, gën a xam li nu am mooy lan. loolu mooy taarixu yoonu murit. ajjuma ji ngeen xamoon ci télévision ba Saxum Touba ba léegi, naka jekk ajjuma la daan doon. kon ajjuma insha allahu rabbi saa yu 9h jotee et demi muy 21h30 di ngeen mën a jàpp Saxum Touba di ko xool, di jàkkaarloog waxtaan yi nga xam ni dañ koy def tam jëm ci taarixu yoonu murit. am na weneen waxtaan bu bokkutoo woowu itam lu tudde al bayaan, loolu dinañ ci dikk balaa yàgg. bu ngeen dee topp chaîne bi rek ci YouTube bi di ngeen ko gis. di gërëm it Cheikh Bassirou Dieng ci émission bu bees bi nga xam ni moom lañ ko jox ndigal bu di ko def, di ko ñaanal bu baax, di sàkku ñëpp ñaanal ko. muy émission bii di xam sa diine. xam sa diine kooku itam tàmbali na te di ngeen ko gis incha allah. tey nag dañuy dellu si rek ci loo xam ni fa lañu yemoon bu yàgg, mooy nekk gi sëriñ bi nekkoon njaareem. xam ngeen ni defoon nañ waxtaan bu yàgg ci tukkib géej gi, ay waxtaan yu baree bari. loolu jàll na ay ati at ci ginnaaw. yoonu gànnaar wi indil nañ leen ko ci Saxum Touba. képp ku dugg ci Saxum Touba ci YouTube bi di nga mën a am bi sëñ bi demee gànnaar ba ni mu jibbisee jaar ci yéen ba ni mu ñëwee njaareem, mi ngi ci Saxum. léegi nag doona toll woon ci bi mu nekkee njaareem ba doon waxtaan ba egsi ci waxtaan yi nga xam ni moo jëm ci alquran, diggante Sëriñ Touba ak alquran. waxtaan yi nag mën naa amul neex lool ci xol, bégloo nit lool, waaye dafa am luñ ciy jàngee ci biir doxalinu sëriñ bi, lu nu war a jéem a roy, jéem koo dund, jéem koo dundal ci suñu xol. mooy ni sëriñ bi daan bëgg rek lépp dellu ci yàlla suñu borom, ci tawhiid, ci lépp rek, ci jox yàlla sa bopp, dellu yàlla sa bopp, jaamu yàlla. tey nag li ñuy tàmbalee waat
ginnaaw dañuy soog a ñëw mooy fàttali benn jotaay boo xam ni bañ mujjee def waxtaan ca télévision ba waxtaan wuñ fa mujjee def waxtaan wii leen diggoon ni leen dinañ ko def booba mujj du ko def waaye mi ngi toll woon ci bokkoon ci xew-xewi njaareem yi xam ngeen ni njaareem lu wax nañ leen li fi jaar lépp moom it mi ngi ci sax mi képp ku dugg ci biir rek bi sëñ bi duggee njaareem jóge ci yéen Jolof ba ci waxtu wi ma leen di wax ni di nga gis émission yi yépp di nga ko mën a déglu màggal geeg la ca xew lépp tey nag nu dellu si ci benn boo xam ne moom la ñuy tàmbalee waat incha allahu rabbi muy lan muy tukki bi sëriñ bi tukki woon ndakaaru bi ko tubaab yi jëlee ci yéen indi ko njaareem résidence surveillée bàyyi ko njaareem mu nekk fa ba 1927 làqu ci sunuy bët diggante boobu Sëriñ Tuubaa tukki na fi ndakaaru gouverneur moo ko woolu woon ndakaaru léegi nag dem googee ndakaaru lan bëgg a fàttaliwaat mu doon tàmbali bi ñuy tàmbaliwaat tey taarixu yoonu murid kañ la woon bisub altine la woon ci weeru rajab tal sasin muy tollu 1339 junni ak ñett téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent tolloog le 4 mars 1920 xam nga sëriñ bi 1912 lañ ko indi njaareem ba 1920 nag génnul fenn ba gouverneur woolu ko ndakaaru mu dem fekke ko fa loolu nag leen bëgg a leeralaat tey loolu kon mi ngi doon 4 mars 1920 di tolloog altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rajab ci 1339 ñan la àndaloon bi mu jógee njaareem di dem ndakaaru mi ngi àndoon nag sëriñ Masamba sëriñ Gaawaan sëriñ Balla Coro ak Cheikh Moustapha al Karim ñii moom wér na cëng mën na am ñeneen àndoon na ci waaye ñii moom bokkoon nañ ci yoon wa bi muy jógee njaareem di dem ndakaaru itam am na ñu ci wax ni saxaar gi la dugg ñu ni oto waaye li am solo daal sëriñ bi muy dem ñu bari yéguñu ko dafa mel ni ku làqatu génn njaareem ndax bëggul woon taalibe yi yaakaar ni tubaab bi daf koy woowaat ngir téye ko te bu boobaa mën naa jur aw ay mën naa jur leneen moo tax sëriñ bi muy génn njaareem di dem ndakaaru ci gouverneur boobu dafa génn njaareem ci loo xam ni kenn yégu ko ba dem ndakaaru ba mu ne bébé ndakaaru ñan ñoo ko doon teeru ñi ko doon teeru mooy Dut Sekk benn Maqdaad kooku interprète la woon maanaam da doon tekki waxi tubaab ci olof di tekki waxi olof ci tubaab di ko defal gouverneur ca Ndar Dut Sekk benn Maqdaad ñépp xam nañ ko muy ku baax ku gore Dut Sekk benn Maqdaad moomu nag moom moo teeru sëriñ bi muy wàcc ndakaaru bi mu koy teeru itam li tax loolu war a am mooy Merlin mi nga xam ne moo doon woolu sëriñ bi moom xam na ni Dut Sekk benn Maqdaad moo daan interprété te xam na sëriñ bi xam na aaday sëriñ bi te li taxoon mu doon woo sëriñ bi loolu dafa bëggoon a dimbandikoo ci xalaati Dut Sekk benn Maqdaad mi nga xam ni sax wax nañ ni ginnaaw bi ndax moom xam na sëriñ bi ba mujj ko jébbal ay mbiram moom Dut Sekk benn Maqdaad Dut Sekk benn Maqdaad mi mooy way juru Sëriñ Mbay Si Mansour moo jur way juru Sëriñ Mbay Si Mansour moom bi Dut Sekk benn Maqdaad mi moo doon interprète ba moom nag la gouverneur wooluwaatoon mu ñëw bi mu ñëwee teeru sëriñ bi Ndakaaru lan la ci jublu woon bëggoon a xam ndax booba yoon wi tax mu woo sëriñ bi moom gouverneur bokkut ak nañ ko daan wooyee kon il faut mu am ñu ko gën a miin loolu xam ko te Dut Sekk benn Maqdaad bokkoon na ci ba neen jébbaloon na mbiram yi ay sëriñ bi ay mbiram ginnaaw loolu nag dafa am loo xam ni moom la ko laaj moom gouverneur ni ko dama bëgg ngan gii may ganaale sëriñ bi wala woo gi ma ko woo nga wax ma noo ko gisee Dut Sekk benn Maqdaad tegal ko ay charte am na kenn ku ko teeru ku ñuy wax Sangcaam tusuñe la woon tusuñe olof yee koy wax mooy ab toggkat dafa amoon restaurant lu mel ni hôtel boo xam ni mu day toggi olof bu gouverneur tubaab bi amee ay gane olof foofa la koy dalal mu di leen toggal moom Sangcaam moomu nag
wóorunu waaye ay doomam moom nee nañ mujj nañ jébbalu ci sëriñ bi doomi sang Caam kon ñaar ñooñu ñoo fa nekkoon ñoo fekke woon ngan gi ci li nga xamante ni bii sëriñ bi demoon na ko Ndakaaru léegi nag bi nga xamante ni bii gouverneur woo na ki nga xam mooy du seg benn maxtaar ne ko noo gisee ngan gi ak noo gisee digg gi ma ko woo nun ko war a doxale mu ne ko su fekkee ni da ngaa bëgg a jubóog moom su fekkee ni da ngaa bëgg a jubóog Sëriñ Tuubaa bul ko woo mukk ci waxtu julli maanaam bul ko woo heure julli moom mi ngi dal ci kër Sang Caam mu ni ko nag bul ko convoqué pour ngeen gise seen rencontre bi bul ko woo heure julli ndax boo ko woowee heure julli du ñëw day bañ xalaatu ko foofu nag dinaa fi taxaw tuuti rek ci loo xam maa koy leeral ci ñi nga xam ne léeg-léeg danañ sos ñoo xam ne dañoo spécial yu ci wàllu fen nga xam ni lu bari dañ koy wax wane ni sëriñ bi daan nañ ko imposer li wala daan nañ ko imposer le ci weer wala ci nangam ak i nangam ñooñu tey lii rek wane na ko ndax dinaa dikkaat ci kanam sax foo xam ne moo gën a leerati ci sëriñ bi ni mu amee woon taxawaay ci kanam tubaab bi waaye ala kulli xaalin du ko ñuy forcer moom da doon def loo xam ni diine ci boppam sax may na ko ko sun borom it digal ko ko ndax bu leen fàtte ni sëriñ bi mas naa wax benn bi Cheikh Sidiye ni ko maa ngi lay may li nga may ñaan waaye na nga xam ni tubaab bi du ma digal dara mukk ma bañ koo def du ma tere dara mukk ma def ko lu dul la ma digal day lu ma yàlla tere su ma digalee dara te yàlla tere ma ko mbindeef muntatee ma def ko su ma teree loo xam ne yàlla daf ma koo digal moom tubaab beeg li mu àndal lépp muntatee ma def la ma yàlla tere ma bañ a def la ma yàlla tere loolu sëñ bi yàgg na ko wax bi mu jógee Daaru Marnaan di dem Ndar ngir war a dem Mauritanie loolu entre parenthèse rek la waaye lu ci mën a xew booy nee na ko boo bëggee ngan gi neex daal bul woo Serigne Touba heure julli ngeen di gisee boo ko defee itam du ñëw loolu kon leer na mu ne ko itam bu fekkee ne yaa ngi koy woo fi ngay war a gisee ak moom bu fa jigéen nekk bu ñëwee bu fa fekkee jigéen dañ ni wëlbët bàyyi la fa waxantuma la ak nag ngay xalaata woo sa soxna mu ñëw di nuyoo ak moom nga loolu coutume tubaab bi la ni ko ñaar yooyu mu ne ko beneen bi mooy sa waxtaan bu ñëwee tënk ko na gàtt wax ko li nga ko bëgg a wax ci farata bu fekkee da nga faa nekk di wax guddal ak yooyu dala fay bàyyi dem ndax moom loolu yàq temps la koy jàppe kon nag loolu du sekk benn max daal li tax gouverneur doon ko woolu dégg nga ni mu ko baaxee nee na ko bu wax ja bari tënk ko bu dul loolu dala fay bàyyi dem loolu yépp nag day wane kon li nga xamante ni bii moo taxoon ñu wooye du sekk benn max daal ngir mu participer ci ngan gi wala lan moo waral gouverneur doon woolu Serigne Touba mu jógee Njaaréem fekke ko Ndakaaru 1920 Merlin da ko ni bi sëñ bi ñëwee ci moom ba mu ñu war a gisee mu tàmbali tàmm nañ ko ñoom seen coutume nuyoo la salutation nangam sëriñ bi di ko waxal li nga may doyee li tax nga woo ma wax ma ko léegi damaa amul jot gouverneur ni ko waaw wax nga dëgg li ma lay doyee leen rek la man mii maa signé woon wala bokk naa ci ñi signé woon li tax ñu génne la Sénégal man Merlin bokk naa ci ñi signé ngir ñu génne la Sénégal ci sama kanam la woon ca Ndar te demal naa ba xamal sama bopp man gouverneur ni wér na ma ni nun noo la tooñoon waaye yow tooñoon woon wér na nu itam ni dañ noo ruuxale woon ak yow dañ noo rambaaje woon ak yow loolu yaakaar naa ni lu ngeen mën a leerlu la boo demee ci sunu maam Moussa Ka fàttali ngeen ko ca ni mu doon retracé yoonu murit ceddo yoo dem kalaame ko borom Ndar maam Abdouloo ànd ca kon ruuxale gu ñu doon rambaaji Serigne Touba ak fumisterie di diggam ak tubaab bi loolu sabab la dëgg la sababu baatin moom mënut a bañ a def waaye sababu kaw gi moom rambaaje la ak fumiste ak iñaan ak jalousie tubaab bi na ko nag dañ ñoo boole woon ak yow rambaaje ak yow waaye xam na ni defoo dara ndax nun xam na ni li nu bëgg nun bëggoo ci dara loolu leer na nu léegi yow it li nga bëgg xam na ni bëggu li nga bëgg nun bëggunu ci dara loolu leer na kon nag léegi damaa bëgg nga jéggal ma wala nga baal ma àq te képp koo xam ni bokkoon na ci ñi nga daan séqal ñépp nga baal leen àq nga jéggal leen loolu la gouverneur wax Serigne Touba ni ko daal lépp lu weesu woon daal
nga fàtte ko te ma fasanteeg yow kóllëre ci nga jéggal ñu ko séqaloon ñëpp te nga fàtte li jàlloon. loolu la ko gouverneur wax ba mu ko waxee sëriñ bi tontu ko daal di koy xamal ni ko ci teg ngeen baal ma gouverneur ni ko nga wax nu itam kan mooy sa kuutaay maanaam ku lay wuutu nga defal ko procuration boo xam ne moom bu ñëwee ci ñun lépp loo bëgg rek nu defal la ko bis ni ki tey itam nga wax nu loo bëgg bis ni ki tey nga wax nu loo bëgg rek nu defal la ko waaye itam nga boole noo ko xam mooy defal ko procuration saa yu ñëwee ci ñun nu defal ko li nga bëgg ak ni nga ko bëggee. sëriñ bi daal di koy tontu ni ko bu dee ci aju ci sama wàllu kuutaay ku may wuutu Mouhamadou Moustapha mi ngi nii alkarim mooy sama doom la moo mag ci samay doom. sëriñ Massamba mi ngi nii sama rakk la sëriñ Gaawaan sama rakk la rakki sëñ Massamba la mi ngi nii wax naa li sëñ Cheikh Coro it ca la àndoon sëñ Balla Coro ba mu ko waxee loolu nag ni ko kon lépp looy war a soxla jëflante mën nga koo jëflanteek ñoom waaye bu fekkee ni sama soxla si bopp si nga wax nag man maanaam lu may war a soxla ci yow dama lay xamal ni li ma waroon a soxla lépp diisoon naa ko sama borom waxante woon naa ko sama borom mi ma bind la xoolal mi ngi dellu si tawhid sama borom mi ma bind la diisoon naa ko samay soxla ba defal na ma ko ni ma ko bëggee kon amul lenn lu may soxla ci yow loo xam ne war nga ma ko mën a defal kon nag loolu bëgg naa la ko xamal li ci des nag mooy wax naa la ni ñii mën ngaa jëflanteek ñoom ci bu boobaa ci la ngeen di jëflante loolu kon leer na leer ginnaaw loolu sëriñ bi wax gouverneur ni ko waaw ni ma leen wax Cheikh gouverneur wax ko ni ko kon baax na daal di yëkkati lu tolloo ak ñeenti téeméer waaye balaa ñeenti téeméer yi sax dafa am entre parenthèse bu ma waxoon dinaa ko wax ci biir mooy bu leen fàtte ni bi mbas mi amee njaareem te commandant ñëw fekk sëriñ bi ci Boqatul Mubaraka fii ci Madinatu Boqatul Mubaraka kër gu mag bi mu fa ñëwee fekk ko fa di ko woolu heure timis sëñ Mbàkke Jaxate nee na heure timis la ko woolu taxaw ci wetu kàdd ga ci wetu kër baaba sëñ bi ay dara woolu ko timis sëñ bi ni ko demal nee ko waxtu wi dafa jot na bàyyi ba ma julli ba noppi loolu yëpp dama lay fàttali rek ni kon sëñ bi toujours kon dafa catégorique ci loolu waaye bi nga xamee noppi nañ daal gouverneur dafa jël lu tolloo ñeenti téeméer jox ko sëriñ bi laalu ko kenn ku fa jege laalu ko sëriñ bi ni nu mu toll ñu wax ko mu ni jël leen ko ngeen séddale ko sang Caam ak Abdoulaye Wuld Cheikh Sidiya ak kenn woykat xam naa kenn ca tubaab bi rek ku fa toog mooy ñi planto yi wala ku fa nekkoon mu ni nañ leen ko séddale xaalis boobu ba tey dërëm topp ko ca xaalis ba muy ñeenti téeméer loolu mooy li nga xam ni moom la sëriñ bi def bàyyi fa ñeent lenn lu ko topp ca xaalis ba amul noonu la ko séddale ña fa nekkoon bàyyi ko ñoom léegi nag mu des benn mbir mooy sëriñ bi mu daataan dem Njaaréem bi mu daan dem Ndakaaru dafa amoon xasida gu mu bindoon bu yàgg jox ko sëñ Massamba ni ko aw bayit a ngi ci woo xam ni bayit wii xool ko dinaa leen ko wax léegi ni ko xasida gi bayit wi ci nekk bisa ngi ñëw maa ngi yow bayit wii dina nu seere noonu ñaar ci fu nuy war a dem na nga téye bayit wi bañ demee ba Ndakaaru nag ndekete suñu borom am na lu mu ko xamaloon lu jiitu muy dem ni ko nag tubaab bi dana la woowaat bu la woowee nag seytaane dana dugg ca biir ngir yàq sa liggéey ak xajamal ko ndax am na lu ñuy dëxëñ ca biir woote ba loo xam ne boo ko nangoo rek loola seytaane ca lay jaare yàqal sa mbir loolu nag loolu mooy lan bi ko tubaab bi ne dama bëgg nga wax ma lépp loo soxla rek tey nu maroo juboo te ma defal la ko xam nga sëriñ bi mën na ko wax loo xam sax ci diine lay jëm nangam waaye déedéet sëriñ bi doon ko déedéet soxlawuma ci dara ndax ki la bind ma li ma soxla diisoon naa ko ba mu defal ma ko ba noppi muy yàlla rabbul izzati wal jalal kon loolu soxlu loolu nag la tubaab bi doon bëgg pour sëriñ bi wax soxlaam foofu tubaab bi mën ko def loolu la ko yàlla doon bàyyiloo xel sëriñ bi nag bayit wa mu bindoon lu jiitu ñuy dem Ndakaaru bu yàgg joxoon ko sëñ Massamba mooy lam yanxuni fasqun wala iqaala yowma al amiru zayyana al maqaala
lam yanhuni fasxun wala iqoola yowmal amiru zayyana al maqaala. nee na keroog ba ma gouverneur booyee al amiru mooy gouverneur bi rek keroog bi ma wooyee contrat ba ma signé woon ak sama borom dagguma ko xàccuma cim wala iqaala xàccuma ca la ma waxanteeg moom. yowmal amiru bis ba ma gouverneur wooyee daal di wax ju neex joo xam ne ku ne mën na laa dugal ci kàmb bis ba ma ko defee taxul man Serigne Touba Xaadimu Rasuul ma xàcc la ma jëflante la ma signé woon sama borom wala may dagg contrat ba mooy lan loolu yàgg ngeen ko dégg yaakaar naa ne am na bayit boo xam ne ku ne dégg na ko ba tey mooy fa sëriñ bi waxee ni sama loxo duma ko tàll mukk ab nasaraan xalaatuma ko yàlla suñu borom doy na ma ci lépp. kon loola ba mu ko waxee ba keroog ci ndakaaru delluwu ci ginnaaw laa amudu yadi ilaa abidi maa i wattiini waaw du ma tàllal mukk sama loxo jëme ci nasaraan yi di leen soxlaal dara ba ilaa yawmi diin xalaatuma ko. kon loolu sëriñ bi jaar na fa ak tubaab bi nu bëggoon koo ubbiwaate tey rek taarixu yoonu murit kon mbokk yi ngeen xam ko mën na leen di bañ a raw nag ku mu raw itam nga duggaat ci chaîne Saxum Touba ci canal bi ci YouTube bi da nga fa fekk yee jiitu woon ak bii yépp te ngeen ñaanal nu wér ak kattan ak matuwaay yoo xam ni li nu bëgg lépp dañ ko génne ndax bu ma ko ñemee woon damay wax ni li nu ëmb sax bu doon ab tool la génnewuñu asaka ja li nu yéene itam bu doon ab tool la génnewuñu asaka ja kon nag noo ngi sàkku ci yéen loolu ñaan di leen ko saraxu ngir yàlla ñaanal ba suñu borom mooy fan wu gudd ak wér ak moyens yi nga xam ne moom la ñuy teewoo yépp ba li nu bëgg a liggéey seen biir liggéey ko te ànd ko képp koo xam ne loola jubu na la nga bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa noo ngi sant ñëpp. am na nag loo xam ni fa laay jeexale Sëriñ Alassane Sané mi nekk ci caméra bi ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax di ko ñaanal fi may jeexale rek mooy ginnaaw loolu ñëw na di ngeen ko seetaan incha allahu tey 21h30 waaye bu loolu jàllee lii ma leen wax mu ay bayyaan day wax ci wàllu àdduna ak l'affaire de la cité lu jëm ci réew mi ak doxinu réew mi tey nag li may taxaw seetlu rek leen la moom laay jeexale waxtaan wi waxoon naa ne le Sénégal est mal géré Sénégal ni ñu ko yoree baaxul le Sénégalais kenn protégé wu leen waaye jamono yi lii xew nag moom du yëfi nit animosité la loolu mooy taxaw seetlu bi mënumaa wax lépp ndax ca albayaan ba ca laay waxee lépp waaye xool leen lii xew ci réew mi rek fi mu toll da ngay dem ba ci yàgg sax nga danga xam ndax danaa wax ndax jar na ma wax ah kay ndax boo yorul carte bokk ci parti itam wala nga nekk di am na loo xam ni ngor deret mayewu ko di ko seetaante yëkkatiwut sa kàddu wala bokk nga jàpp ni kon bokkoo ca wala sa yoon newu ci kon waroo caa laaj dara te loolu yonent bi digaloon ko sallallahu alayhi wa sallam xubbul watan min al iman li ngeen di gis lépp ci injustice ci réew mi ñàkk bëgg réew mi rek la te injustice bi foo ko teg egg na fi toll bërki démb nag toog naa ba tàyyi di xalaat ba ci yàgg tout samay rankoñ ngeen bi ma déggee ngóor soosu wax li mu wax ci Barthélémy Dias toog naa ba ci yàgg ma ne lii mooy yëfi animaux bàyyi ma lii moom ab bàyyi ma rek la bàyyi ma te ki nga xam moo jiite réew mi itam normalement bu fekkoon ni ci réew mu normal lañ nekk muy fonctionner normal kooku kon ci kaso bi lay fanaan ndax dafa foo ko takk gravité bi egg na fa foo ko takk rek egg na fa nangam ci aw xeet mën nañ leen a taal du jur dara doy na waar trop mais loolu yépp nag li muy jur mooy frustration ba amoon ñi ko amul woon sax dañ koy far am léegi te ñi ko amul bariwul ñu ngi ne geraw bi nga xam ni lu mu metti ci population bi man dama naan am na ci loo xam ne wax nañ dëgg bu wér permis de conduire yi rek waxuma transporteur mais permis de conduire yi nga xam ni ku dul transporteur sax war nga ko am rek exploité gi ñu ci exploité Sénégal yi rek ay milliards pour nga amaat ko ay milliards ci loo xam ne 5000 wala 7 000 rek war nañ ko ci mën a amaat boo xoolee tey ci transport bi dégg naa ko ci ay xabaar ñu ne ministre bi yore wàllu transport
nit wax na ku dëkk Kolda wala Tamba ni ministre bi toog na nee na man xaw ma ci transport dara waaye ku xamul ci transport dara noo koy nomee defal na ko fi ci ndoxam Touba mi ci ay balivernes kenn du xam réew mi léegi tànk la bopp lay dox wala ay tànk réewum Sénégal fi mu toll ministre de la pêche syndicat yi nekk ci napp yàgg ci lool nga xam ni koo ci faloon ministre syndicat yi sax ñu mën a yor ministre ñu ni kii mosu ñoo gis ministre bu mel ni moom ministre de la pêche bi yépp yàqu na mooy napp gi ak yeneen yoo xam ne kenn tudd ko injustice bi mel ni tulleeg màlle mais nag day jeex de bis ak ñëw day jeex am na loo xam ne asgor waru koo mën a déggu sax waru ko mën a dégg sax réew mi nga xam ne tey buñ ko yoroon niñ ko war a yoree Afrique gépp ci domaine yépp mooy ne ca kanam amul warante lenn lu nu manqué amul am nag beneen loo xam ne am nan ko te kenn am ko mooy sang bu tedd bu màgg bii ak nit ñu baax ñi fi nekk mu wér leen ni benn réew Afrique boo mën a dugg fekk fa loolu noonu amul muy réew muñ defar ba noppi yomb doxal lool ñu yor ko nii moo tax li may jeexale mooy xaw ma cadre de imam la wala cadre de musulman xaw ma lan ak yeneen cadre mais yéen bala ngeen a wax ay charte juboo wala bañ a signer violence mais ñi fukk ak ñeent ñi ñu fi rey ci événement yi génnoon est-ce que demagul ngeen wax ci président bi dara est-ce que wax ngeen ci dara li jàll yépp cadre unitaire des musulmans wala xaw ma lan ak lan ndax yéen yëkkati ngeen seen kàddu ci yi fi jàll yépp pour taxaw wax ak ki nga xam mooy njiitu réew mi ni ko nangam ak nangam sëñ bi réew mi sama nijaay am na koo xam daan na ko wax ku ñuy wax Momar Talla Fall colonel RAB waa armée xam nañ ko moo daan wax rien à branler ma ne ko colonel mu ne ma ko waaye bu ñu la waxee loo xam ne nag mu ne ma non non sëñ Moustapha ma ne ko mu ne ma deret ji moo tax kooku ma dugg suuf dee ma ko gënal mu ne ma général bi ma yilif sax ak ku mën a doon en tant que colonel su ñëwee def loo xamante ni bii waru ma ko def damay rejeté colonel Momar Talla Fall RAB rien à branler yàlla na yàlla yokki leeram mu ngi tëdd fii ci Touba ñu ne rien à branler ji li ko waroon mooy doom jarbaatu général bu nekkoon ca Prytanée militaire ba mu fa nekkee jarbaat bi ñëw xaw ma lu ko colonel def teg ko ci yoon wi mu ko war a teg mu dem boole colonel ak nijaayam jarbaat ba bi ñëwee nag colonel leen lan ñu wax ko mu leen moon rien à branler waaw yooyu yëpp yitteelu ba dëgg rek mu yitteel réew mi ba tey am na ñoo xam ne ay gor lañ ay garmi lañ mais dëgg-dëgg daal lii wéy nii moom danañ ci dellusi ndax lii du waxtoom ci albayaan lay dikk mais daal war nañoo toog xolaat xam ni ku yaakaar ni fi mu toll réewum Sénégal mi ngi dox normal bopp bi moo tànk yi moo jiitu bopp bi topp ci te nag lépp dafa war a jeex lu ko jar amul ay gor piir nekk fi ay nit yu nekk fi réew mi mën a egg fu nekk paralysé ci côté yépp lépp mu paralysé c'est ridicule c'est l'incompétence totale jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu